la mu defoon mois de mars ba mu indi garaawaali jàpp naa ni bii yoon état bi du ko seetaan autrement dit buñ ko woo 8 heures 9 heures bu ko fekkul tribunal procureur dafa juge bi dafa war a joxe instruction gendarmerie wala police ñu jëli ko fu mu mën nekk ñu jëli ko bi ci des mooy li ma wax nag ku ndobin rey sa maam lu boo sénti ñul de mooy état bi na jël matuwaay yu mat sëkk pour assurer la sécurité des Sénégalais premièrement deuxième chose waajur yi nga xam ne dañu ami doom ku ci bëgg sa doom faatu bàyyi ko mu xëy dem ne day protéger Ousmane Sonko xaaral ma bàyyi ma rek waajur yi ami doom ku ci bëgg sa doom faatu bàyyi ko mu dem ne day protéger Ousmane Sonko benn xale bu ci bëgg a faatu na nga dem ne da nga koy jéem parce que nag quand même ça suffit ñaata nit lañu jiñu viol ci Sénégal ñu dem bu ci tribunal soit ñu atte leen daal leen wala ñu atte leen bàyyi leen ñibbi parce que defuñu dara yow ngay def say tooxi doon ba ne nag ne justice du ma woo. léegi yow Moustapha Diakhaté yow maanaam dama bëgg nga wax ma lan ngay wax fi mu toll nii waa koñ ba comme nii nga woon ku ci génn di nga dee yàlla suturaal nañu nag Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dem na ci jàmm ñibbisi na ci jàmm bal tàkkul xeer jugul donte ne loolu ngeen ci bëggoon nag parce que am na loo leen jublu ci loolu am nañ benn avantage boo xam ne yéen a ngi ko ci séntu te doo leen ko ci mës a am comme nag jàppoon nga ne affaire bi day tàng te ku génn ku sa doom génn day dee bal tàkkul coow jigul kenn deewul li ngeen di bëgg wax ju rëy lépp nag jàmm ak salaam kese moo xew gis naa ki nga xam ne mooy François Hélène Guèye moom tamit man François Hélène Guèye xaw ma dafa amul ay waajur xaw ma dafa amul ay mbokk xaw ma qu'est-ce qui se passe parce que xool leen poste bi nga xam ne moom la François Hélène Guèye def yow naka nga mën a taxawee yow fii Sénégal ngay bind lii nga ne Ousmane Sonko nangu na ne moom moo violé Adji Sarr waaye léegi lan moo tax Ousmane Sonko di ñibbi këram kon bu fekkee Ousmane Sonko moo nangu ne def na kay procureur bi bu ko bàyyee kon daf ñoo yab ñun sénégalais yi bu fekkee Ousmane Sonko dafa nangu ne dafa violé mu bàyyi ko mu dem ñibbi kon daf ñoo yab bàyyi leen seen caaxaan yi bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooyee nekk leen ay nit boo leen di fen sax ngeen fen yu xaw a jege tuuti dëgg mais taxaw ne Ousmane Sonko nangu na ne moom moo violé teguñu ci 5 minutes Ousmane Sonko génn dem ñibbi doo leen def seen bopp ay nit dem ba léegi maa ngi toog di suivre actualité bi nag man damaa xamoon ne carrément Seydina Ousmane Sonko mu sell mi comme ni nga ko waxee rek dina dem si jàmm ñëw si jàmm ku ko bëgg a teree def leneen lu dul dem ci jàmm ñëw ci jàmm nag na woon fa woon comme ni nga ko waxee rek. heureusement nag ba ngeen teelee comprendre ne boo leen fi defee leneen lu dul loolu na woon fa woon waaye nag li Sonko wax démb rek maanaam sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee moo jafe fi mu toll nii benn problème ngeen am mooy seen ndënd bi fan ngeen ko war a tëggijee amawul leen foo leen ko mën a tëggijee te rus ngeen a annulé dossier bi carrément parce que fi mu toll nii da ngeen a siisu da ngeen di demee ci loo xam ni xam nga lu gën a neex mooy ngay xaw a amaale tuuti ci ay preuves yoo xaw a jàpp mais scénario bi moo yàqu bu yàgg sénégalais yi maire yeeg paa yeeg waxuma jeunes yi moom mais maire yeeg paa yi ñëpp léegi comprendre nañ seen tappale yi ngeen nekk mais nag affaire bi Sonko dem na ñibbisi na ci jàmm c'est l'essentiel ah loolu moo nekkoon l'essentiel bi ñun nag ñu ngi doon ubbi suñu bët di xool comme ñibbi na si jàmm alhamdulilah jàpp ngeen ay garde corps nag mais ñu ngi diglu avocat yi ñun moom ci ordre yi la ñuy dox quoi du ñu doxee lu dul ndigal Sonko fu mu ne jaar leen nii foofu la ñuy jaar quoi ñun ñu ngi toog di ko diglu dina génnaat defaat conférence bu ko defee nag mu orienté jeu bi parce que fi mu toll nii comme ni nga ko waxee affaire yi ay stratégie la dafa laaj xel il faut ñuy demee xel te xel bi nag comme moom mooy capitaine bi nañ koy diglu muy wax nañ def nii te lu ñu wax ñu bañ a topp suñu xër di ko defee ni mu ko waxee gars yi combat bi 2024 la focus 2024 amul delloo avance de sama gars yi. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën